Jungle. Audio Jungle. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala hadil amin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di rafetlu seen taxawaay bu am solo bi ci kër suñu keppaaru sëriñ bi Cheikh Seydil Moustapha Falilou di leen jaajëfal bu baax a baax. mu bind ne mooy bés bi ko gënal ci ay bésam jàmbaar ja taxew woon ko dénkaane ko fàttali woon ci waare woon ci bokk na ca lam ci santoon moo ñu jàng ci alquran waaye def ci ay salaatu ala nabi waaye bernde ci waaye sàkk ci ay sarax julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu yëpp lu ci nekk def nañ ci suñ comme tolluwaay kattan ñu ngi waa daayira bi yëpp kenn ku nekk fa nga ca war a taxaw nga ca sa kenn tolluwaay kattan. bés bi nag bés bu riis la ndax bés boo xam ne nii mën nañoo wax ne ci la yoonu murit daan ay moroomam ndax kat mboolem ndénkaane yi nga xam ne Seexul Xadim dénkaane woon na ko gannaawam ndénkaane bi ci jëkk mooy ñëwam Tuuba te bés bi mooy bés bi nga xam ne mooy xisrina muharram muy bés boo xam ne Seydul Muhammadul Moustapha doggul woon na ci ne ku fi fanaan yàlla jéggal la say bakkaar kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci teew gi ñu fi teew ren di ñaan yàlla teewee koy at yu bëree bare ci barki Serigne Touba radiyallahu taala anhu ñu yemati foofu mu kàddu yi incha allah. Jungle.